dellusiwaat ci kàddu yi tamit di ñëwaat ci promesse électorale yi nga xam ne jotoon na fi jaar yu demee ni ci defaral ji yoon ak wàllum courant beeg ndox mi ndax courant bi moom am na jéego yi ñu ci jot a teg ndox mi it naka la yoon bi it gis nañ ay ñam-ñabal wala xaw ma rakis wala xaw ma dabbu daaxee dañu ko mën a tuddee réparé yoon yi ñuy réparé nii dara baaxu ci dara baaxu ci te ñun dañoo nekk ci zone boo xamante ni dañu am xur ku xam Mbàpp xam ko xur te xur mi bu nawet jotee fi ñu xoosal nii jàpp ne moo baax bu nawet jotee bu néew dootuñu amati yoon bu ñu jaar pour dem tool dafa la suñu tool yi nekkee moo wax leen ko. defar yoon lu baax la de da ngeen ñu ci fekk nag ñun mais li ngeen ñu defaral nii de gënalul ñu wala ni ngeen ñu ko defarlee nii ba géewuñ ko noonu biñ mënta am ran yi ngeen waxoon ngeen ñu digoon ne yoon la bëgg ne ci ngeen demee ba ñuy defaral yoon ngeen wax ñu ak ngeen ñëw sàkku suñu ni ngeen ko bëggee ñu defaral leen noonu parce que ndimbal ngeen ko tuddee yéen te ndimbaluwuñ ñun parce que da ngeen ñu ko digoon lu bëri nag ci autorités yi ñun ñi nga xam ne ñoo toog ci communes yi dañ foog ne li ñuy defal ndimbal la du ndimbal de yéen da ngeen ñu ko dig parce que ay surga ngeen ci ñun da ngeen ñëw da ngeen di bëgg a liggéeyal askan wi mooy tax ngeen ñi bu campagne ci te ngeen di wàcc ci ba si ñoom parce que su doon ne li ngeen di dimbale ko la wala li ngeen am nguur la da ngeen di toog seen dëkk kër yi ñi fal leen mais ku ci bëgg a falu da ngay wàcc ci ba Mbàpp nga ñëw toog wax ak nit ñi di la dégg kon biñ leen falee falu ñu leen pour ngeen nguuru dañ leen fal pour ngeen liggéeyal ñu kon suñu surga ngeen bi ngeen ñi bëgg a defaral dara benn mbir comme da ngeen di toog rek am seen benn mbébét rek ñëw ne lii leen bëgg a defal imposé ñu ko léeg-léeg ngeen defal ñu loo xam ne du loolu lañ sàkku ci yéen tey mën naa see joxe benn exemple magasin bi ñuy tabaxal fii bañ ne dañuy tabaxal magasin ñu tànn ci ñetti dëkk bi ñu wax ne moom lañ ci def biñ ko sappoon ñetti dëkk yooyu mën nañ ci am ndox naan ci ba doyal te Mbàpp ngi ne am jafe-jafe ndox fi ñu toog nii di waxtaan nii sereti ñi romb fii di dem Mbàpp nga di wuti ndox kenn xamul nu mu toll te jooytu Mbàpp gi yëpp benn la biñ jooytu yu yoon rek ndox la ñuy jooytu yoon la ak ndox ndox moom jafe-jafe biñ ci am moom foo ko natt weesu na ko ñun suñu robinet yi safar dañoo xeeleetu ndox siit lañ doon siit yi moom sax gën na fa am fii est-ce que gaa ngi fa indi facture ba léegi wala ñëwatuñ rarement rek xam naa ne bu facture ñëwee tamit daal gëmuma ne dañ fi fayeeku lu cher de parce que amuñ ko rootuñ ko di lu ngeen ñu mën a dimbale ci ñàkkum ndox mi tamu gaaw soxla nañ ko bii nag xëy na mën nañ ko tuddee ngeen dimbale ñu wallu lay doon su boobaa wallu parce que dañ ko soxla ñun mën nañ ko def de dañuy sàkku ngeen walluñu naam Ibrahima Niang amoon na bi mu fiy ñëw campagne locale yi passé nee na woon na day defar ay mini forage si ay dëkk yoo xam ne tuddaloon ñu ko ñun dëkk yi ñu tuddaloon ne moom def naa ko fa sax defe naa ñett la ñu waxoon te ñett dëkk yooyu ñun bokkul sax si commune am kon xeetu ndimbal la waxoon yu mu defoon yoo xam ne bokkul sax si commune am léegi nag gannaaw dem na ba commune am fal ko benn dëkk ngi ni taxaw soxla ko Mbàpp si commune am la bokk te soxla nañ ndox amuñu ndox moom jafe-jafe bu rëy la fii ci dëkk bi te yoon yi xoosaan nii it bu ko fi nawet fekkee danañ ko xëccaat ba mu ñëw mu xool yoon yi mu xoosoon ndax defar na ko wala da doon dabb daaxee lim defar dara baaxu ci dara baaxu ci yoon wi nañ bu fekkee dañuy defaral nañ ñëw ñu laaj ñu toog ñun comme jotaay ni ñu def nii ñu wax niñ bëgg ak ñun niñ bëggee ñu waxtaan ak ñoom ci loolu mais dañ toog tëj seen biir ne dañoo xoos dëkk sangam lañ defee firi baaxut lañ defar Camara baaxut lañ defar feneen baaxut dëkk bi wër naa dëkk yu bëri yi ñu xoosal seen yoon yi am na dëkk yu ma jot a jaar waaye lañ fa def dara baaxu ci. di ñëwaat à nouveau ci li nga xamante ni moom la Mansour Mbaye doon souligner léegi rek muy wàllu développement fii ci Mbàpp quoi maanaam yoon beeg ndox beeg yooyu noonu ñun population Mbàpp suñuy waxuñ ak Sangap TV kete wala déggoo bi déedéet dañuy wax ak autorités yi ndax Sangap TV fii bu ñëwee danañu jàllaleel suñu info suñuy wax ba nga xam ne autorités yi dinañ si jot te yéen waa Sangap TV moi je vous prie ngeen jàllale info ba nga xamante ni autorités yi dinañ si jot ndax lu tax mooy fii ñun dañoo sonn fii Mbàpp ñun dañoo sonn coono bi nag dafa métti waaw dañuy wax naan ku yàgg ci teen baag fekk la fa waaye bii dee moom xaw ma gars yi dañ ñu fàtte xaw ma nu mu demee waaye gisuñu baag ndax kat sonn nañ ñàkkam ndox bi benn sonn nañ ci yoon lii ñu ñëw di fi def nii ay manipulation la ça c'est des manipulations ñëw fàkkal ñu suñu yoon boo xam ne nii kenn xamul li ngay fàkke lan la day yàq la lii taw bi passé nii taw bu ndaw a ndaw la
taw bu paase nii taw bu ndaw a ndaw la yaa ngi gis te teewul yoon bi dafa taa kon bu ñu fi amee taw bu mag fan leen jëm bu ñu fi amee taw boo xam ne dana tax ñuy ji gerte fan leen jëm kon yoon bi kenn du fi jaaree kenn du fi jaar parce que lii may gis nii ñuy fàkk nii jëmul kër yoon bii di yoon te ñun dañoo sonn ci autorités yi naan dinañ leen defal lii dinañ leen defal lii bu ñëwee naan voilà plus que mbapp amuñu ay intelligent amuñu ay intellectuel voilà ay villageois ñoo fa nekk dañuy ñëw kon nax leen jaar seen bopp yi nii lenn moom je vous prie lenn moom man dama koy wax fii au sérieux et je suis sérieux de mes mots parce que ñun fii nii ñun ñëpp ku si nekk nous sommes tous responsables et responsable de nos actes et décisions ñun fii ku si nekk li nga yaay responsable ci sa bopp say acte ak say décisions donc nguur gi maanaam autorités yi li ñu leen di wax mooy ngeen gestu ñi yëg ñi aussi xam ni ñi ñun kat ñu ngi souffrir ngeen taxawuñu jàppale ñi si suñu souffrance parce que mélancolie bi dafa doy et puis li ñuy dund fii dafa doy amuñu ndox amuñu yoon amuñu courant amuñu benn case de santé boo xam ne sax si lañ mën a fajoo fii nii nga xam ne mooy Daaru Mbapp d'accord hôpital mi ngi Daaru Mbapp mais c'est normal tamit ñu amoon yoon boo xam ne nii tey bu nit amee jafe-jafe bu métti boo ko yóbbu tey ci diggante bi du ci sonn mais diggante bii rek boo fi yóbbu jigéen boo xamante nii dafa tollu état vraiment diggante beneen affaire la lu ne xañ ne si diggante bi donc ñun ñu ngi ñaan autorités yi ci loolu ñu walluñu si loolu noonu bu loolu mënta nekk nag ñun fii nii dëkk bi suñu dëkk la Ibrahima Niang moomu ko keneen ak keneen moomu ko ku ñu fi nekk di ñu wax loo xamante ne ay naxel kese la élection day amaat élection day amaat et fii laa koy waxee et je l'assume fii laa koy waxee élection day amaat ëllëg autorité bu fi ñëw ñun nous serons dans la capacité de te faire dégager de notre village dañ lay génne suñu dëkk bi parce que ñun ñoom moom suñu dëkk keneen koo xamante ni wax nga ñu loo promettre nga ñu loo xamante ni defoo ko boo fi ñëwee dañ lay génne suñu dëkk ndax ba ngay ñëw gis nga yoonu nu men ba ngay dem ba ngay ñibbi da nga gis yoonu nu men donc boo ñëwee xur wi sax doo fi yecc xur wi loolu moom dañ koy wax fii nañ koy wax ñëpp autorités yi dégg ko parce que ñun suñu bu waa suñu dëkk ñoo ko moom te nag ci axe lañ koy teg ci règlement yoo xamante ni yu leer nañu lay teg que benn autorité du ñu si mën a créer benn problème ci règlement yi leer nañu lañ koy teg soit da ngeen ñuy defal li nga xamante ni moom ngeen ni promettre woon li nga xamante ni mooy avancé na suñu dëkk bi ndax suñuy ndaw mën a am jàmm suñuy ndaw mën a devenir des intellectuels parce que fii nii mënoo nekk intellectuel tant que yaa ngi xalaat naan soo tëddee dina la yaa ngi xalaat su ma xëyee fan laay jëlee ndox mënta nekk autorité bi nga xamante ni yaa ngi fi dig loo xam ne dafa ko boo fi ñëw ñu génne la wasalaam. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu bàpp gii ngeen ñëw de gis ngeen yoon bi ni mel yàgg nañoo sonn lool du góor du jigéen parce que fii boo xëyee ndox moo jàppee julli sax daf laay të amuñu hôpital amuñu yoon te ñun ñu sonn ci politique lañ man ñaari fan yi sama gune yi ne fi ñoo ma jàppale ci root waaye heure bu ne sama nelaw du doy ndég root bi te dañ ci yàgg nag ñu ngi digaloog mbàpp engrais fii la ñu wute ji ndox bu ñu demee yenn taay dañ ñu xaaye yenn taay ñu laaye ñu biitu ñu sonn lool li fi nekk gis ngeen yoon bi ni mel yoon yi moom li ñu fi def daraa fi baaxut parce que fii buñ ko wëccee nii ba yàlla ji taw duñ dem tool sama kalaa gi de duñ dem parce que buñ dëggee dañuy daan fas yi mooti noppi bu ci sarse xaw fii di nga daan wëccal ñu ko ni ñu meloon sax moo ko gën te fii jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk sama gannaaw waxoon naa leen na leen lii tànk moo fi nekk ba politique bi ñëw kenn du sànni carte wala bu nga xam ne sànni bi dana toj ndax ñun dañ yàgg a sonn te amuñ ci benn njëriñ fii mbàpp dañ yàgg a sonn ci politique te amuñ ci benn njëriñ man damay dem Nioro dajee fii ba Nioro dem fii ba Kaolack gis naa li fi nit ñi de jëlee gis naa dëkk yi may jaar ni mu mel waaye mbàpp ñoom boolewuñu leen ci Sénégal lu waral lool lay laajte fi mu toll nii nag li ma leen wax moom wax ji guni yi daal wax nañ ko jarul guddal mbàpp ñoom sonn nañ lool du ndox du hôpital du yoon du dara xamuñ ko bu seen soxla ñoree rek lañ leen a gis bu seen soxla ñoree rek fàtte nañ ñu doon leen a gisati élection bu jotee rek lañ leen a gis bu passé rek dootuñ leen gisati xanaa ñu dara dañ bëgg dara de dañ ko mëntaan waaye bëgg nañ loolu nag dañ ci tey dañ ci sonn wax ji moom jarul bëri guni yi wax nañ ko ba noppi loolu laa ci amoon li may wax nañ ñu jàppale ñun waaye mbàpp sonn nañ guddi sonn nañ bëccëg te dañ da sonn ci politique te amuñ ci benn résultat loolu nag daa waxoon naa leen ne leen élection bu ñëwati te liñ bëgg fii xamuñ ko ñun jigéen ñi nañ manko bu leen kenn sànni carte ndax fii ku fi toog mbooloo mee la fi taaj ku fi toog ku ne mbooloo mee la fi taaj wasalaam su ma wax di ci bëri loolu rek jërëjëf. Mama Sadio Ndiaye ci kàddu yi am solo yi dégg nañ ko coono bi nga xam ne moom lay dund ci wàllum ndox kenn nelawatul ba yëg ko lum teel yaa ngi ca teen ba yaa ngi takk seret di dem fu ne
te dégg nga ko des fois dañ ñuy aaya des fois ñu may ñu te loolu li ma daan dégg la waaye teg naa sama bët ndax ba ma ñëwee léegi roote naa fi ay yoon ba tey jii dañoo mujj roote kon loolu li ma teg sama bët la nga xam dañoo mujj ñaan ba sonn ñu ne ñu mukk duñ leen may ñu mujj dem feneen ñu mayaan kon loolu yëpp lu ko waral mooy ñàkk développement te yaakaar na fii Sénégal fii réew yu mu frontière amul benn réew mu ngi fi gën amul benn réew mu ngi fi tane waaye nag njiit yu nga xam ne lañ imposé woon ba ñuy campagne moom lañ appliqué wul moo tax tey ñun ñu sonnee nii waaye nag lu ko monsieur waxee suñ gisul ñun am nañ droit taxaw fële ca xuma oto du dugg oto du génn bu dee xeer doy na fa sëkk leneen lu mënti doon doy na fa sëkk faaluwuñ leen gis ngeen ay ndaw yu ko def ci réew mi te dañ cee génn force kon nag jot na képp koo xam ne mi ngi xool Mbapp gii nga xam noo ciy duggee ak noo ciy génnee nga xam ne lawoon xoon ni na bu fekkoon ne laxoon sax mi ngi fi ba léegi kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax boo defee dañuy jàllaat kenn ci suñuy papa yi rek moom it mu ñëw feeñal fi gis-gisam sunu papa Babacar Cissé père bismillah. gis nañ ci doom yi niñ mel niñ mobilisé woo neex nañu te rafet na te xam na ne ñii buñ ko toppee danañ jëm kër kon loolu moo tax ñun ñii ñu ñëw toog fii di leen dégloo ñu ngi seen gannaaw nag nañ ko xam heure bu ne ñu ngi seen gannaaw ndax nit ki bu toogee dafa war a wéeru te ñun ñooy seen wéeruwaay jinne boo gisee mu gudd fan toog wéeroo tax jinne gudd fan waaye boo toogee ne nii rek sa fan du gudd da ngay toog nga wéeru nii sa fan mën a gudd kon gune yi ñun ñooy seen wéerukaay wéeru leen suñ kaw su ngeen wéeroo suñ kaw seen fan dana gudd te seen doole dana am kon doole ji ngeen di wut yàlla na ko yàlla def si yéen de ma taw coono di jërëjëfal ñoom kaddu yi fi jógee kaddu yi fi jaar yëpp maa leen di jërë ngeen jëfal yi demee ni Omar Camara yi demee ni Mansour Mbaye Ababacar Cissé Malick Cissé Katim Touré ñoom yëpp maa leen di ma taw coono di leen dégg ne wan leen dégg naa seen kaddu yi bu baax di leen wan na leen ni ngeen jàpp fi ngeen jàpp foofu la na ngeen ko yokk ba ngeen xam ne ku leen gis naw leen lu amul ite nag du dem ite boo gis ite mooy soxla nit ki bu amul soxla moog bàyyi ma ñooyam nit ki dafa war a am soxla si mooy soxla si lan boo nekkee ndax am nit kay am na soxla sa xam ne soxla si baaxut waaye boo amee soxla si baaxut ku xam soxla si bon moo lay xamal ne la yow soxla si nga nekk nii baaxut bàyyi ko nga ñëw fii moo baax dina am na ku bon na nga xam ne boo jàppee soxla su baax dalay ñëw na la ma ne tey nga koy bàyyi mu ngi la koy bàyyi loolu ndax Serigne Touba bi mu nekkoon wax nañ ko ne ko Serigne Touba mu naa mu ñëw yow li nga nekk nii lan moo la ko teg tey nga koo bàyyi mu ne lii bëgg njool màkk moo ma ko tax a teg njool màkk képp ku ko bëgg ku ne yow bëgg nga fi jar a bëgg kon yéen gu ne fi ngeen bëgg foofu la ba pare wax ji fi may jaar mooy ñun dafañ sonn ndax li tax mooy dafañ sonn mooy ñun kanaa ñun cooncu lañ ñun boo seetee mburu ñun cooncu la moom lañ waaye boo jaay ay mburu nag amuñu cooncu mburu yee duñ gaaw a jar de ndax ku ñëw ba xoolee mburu yee ne mburu yee amu cooncu mburu yee amu cooncu bu amu cooncu kenn du ko jënd kon nga xam ne cooncu man am na solo kon nañu bàyyi xel ñun ñu xam ne cooncu baax na ci mburu baax na ci nit ki sax dafa amul cooncu loxo kese laay doon kon léegi fu ñu toll nañu bàyyi xel bu baax Ibrahima Niang barki dem boo Njaay lim ñu defal nii daf ñu yab borom dëkk yab ñu ci koom ni ñu yabee mooy kane moom bu ñëwee dañuy defal dara dañu laaj ba xam ñun bëgg nañ lii wala bëgguñ lii ndax nit ki moom doo ko laajee na ko yow boo koy defal da nga koy laaj li mu bëgg nga defal ko soo ko bu la ne lii laa bëgg nga defal ko soo ko mënee soo ko mënul na ko mënuma ko waaye ñëw dañu xoosal ci yoon wii nii borom dëkk nekk fii da ko dégg da ko gis borom dëkk daf ñu yab borom dëkk ñun dañ ko waroon a kalaame franchement ñun dañ ko waroon a kalaame ndax moom borom dëkk ñun ñoo ko moom borom dëkk ñun ñoo ko moom ndax fa mu nekk ñoo ko fa taaj Ibrahima Niang fa mu nekk ñoo ko fa taaj suñ carte bi moo ko fa taaj waxoon naa ko kii Touré mi kooku noonu bi mu ñëwee fii bi mu ñëwee na ma Babacar mu ne dañoo bëgg nga nekkal ñu chef ma ne ko du ma ko man parce que yéen àndu leen ak kenn su ngeen demee ba jàkk dootuñu leen gis ma ne ko yow waxoon naa la li ma la wax keroog ba nga xamee ne keroog ba ngeen gañee nag ma ne ku ma seetal nga gañ waaye keroog ba ma leen seetalee ba ngeen gañee keroog laa leen gëj a gis ba ni ki tey kon non seulement problème boobu nu nekk fii nga xam ne mbàpp dañ leen di salee gannaaw
desal ginnaaw boobu moo war gune yi jël seen mobilisation nii xam ne mag ña ñoom lañ nekkoon amul njëriñ li gune yi nekk moo am njëriñ man de li gune yi nekk ànd naa ci torop parce que ji yëpp samay doom lañ ñii samay rek lañ ñii sama jarbaat lañ waaye am naa ci ñoom yaakaar goo xamante ne yaakaar googu noonu yaakaar naa du tas déedéet du tas parce que tànk bi ñu teg man tànk bu mu wóolu la te tànk bu ma gëm la te tànk boo xamante ne dama ko gis ci nit ñi ndax fu nekk dem naa fa dem naa Guinée Bissau dem naa Guinée Conakry dem naa Mali dem naa Mauritanie Sénégal Gambie moom waxuñu noppi fu nekk dem naa fa te am na gis-gis yoo xam ne maa ngi leen gis yoo xamante ne ñu ngi leen a doxal dëkk yoo xam ne dëkk bu gën a ndaw Mbàpp gën a développé Mbàpp wala mu gën a développé Médina Sabakh ñun amuñu ko jàng amuñu ko am xam-xam amuñu ko dox amuñu ko gis-gis am ko gis loola la ñooy naxee ñu ñëw fii dikk daaw dama leen noonu ñun ku fi ñëwati bëgg a woote nañ boycotté bu kenn woote mais xale yi déggoo ñi fi nekkoon nguur gu njëkk gi la mooy kat di Macky Sall ñun Macky Sall buñ ko dem naa jógee ko nañ fii Daaru Salaam bi ñuy ñëw borom dëkk ne jërëjëf Macky Sall ma ne ku wax loolu ci biir oto bi ñu ne ma diw la ma ne yow gëmu la yàlla mu naa ma ne ko wala ma ne ko yow borom dëkk mu naa ma ko yow vraiment gëmu la yàlla wala am xam-xam mu naa ma ko ñun lu ñu Macky Sall defal ñun Macky Sall defal lu ñu yoon defal lu ñu hôpital defal lu ñu courant defal lu ñu ndox dara Macky Sall defal lu ñu ko ñu ñëw ne ñu ne jërëjëf Macky Sall buñ ko def buñ ko waxee ñàkk nañ jom ba gars yi kenn ku nekk ne bëkk del na wax may leen maa leen ko wax ñun buñ ko waxee ñàkk nañ jom kon nag fi may tëjee mooy yéen ku ne fi ngeen téye na ngeen fa téye te ngeen xam ne yéen def jikko solidarité jikko xorondong nga xamante ne dañooy dimbalante di jàppalante di dencalante na ngeen ko commencé def asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu